ñu ne mu ne ba ñaareelu lay bi mooy annahu libaasu saxaabati wa taabiin leen mooy yëre saaba yi ak taabiun yi léegi loo xam ne saaba yi ak taabiun daan nañ ko sol am na ngëneel wala amul ngëneel mu ne fa an abi bardata ibni abi muusa an abihi bàyyi mooy abdullah ibni qays abu muusa al ashari doom ja dafa nettali ne maa jële ci sama baay mu ne yaa baniya yaa bunayya law ra'aytana wa nahnu ma'a annabi wa asaabatna as-samaa la xasibta anna riixana riixu da'n mu ne papa ji mooy wax di wax ak doom ji ne ko boo ñu fekkoon ñu ànd ak yonent bi taw fekk ñu fa dañoo ànd ak yonent bi taw dab ñu tawte ñun ñëpp nee na boo fekkoon da ngay jàpp ne ñun sunu xet yi yëpp xetuk xar la ndax lan xetuk xar lan moo tax mu nekk xetuk xar mooy li nga xam ne moom lañ sol loolu ci xar la jóge libaasu suuf la woon am na ngëneel wala amul nga te dañ ko sol ànd ak yonent bi waaw borom téere bi mi ngi wax ci suuf ne rawahu tirmisi fi jaami'ihi wa qaala wa hadha xadisun saxiix tirmisi indi na ko ba pare wax ne xadis bu wér la wa maana hadha alxadis annahu kaana thiyaabuhum suuf li xadis bi di tegtale mooy ñoom leen lañ daan sol fa ida asaabahum almataru yaji'u min thiyaabihim riixu da'n su fekkee ne dañoo tawte xetuk xar dafay xeeñ ci seen yére yi qaalahu tirmisi loolu la tirmisi wax abu daawud même xadis bi moom soloo na ko ahmad ibn hanbal même xadis bi soloo na ko abu nuaym xilyat al awliya même xadis bi soloo na ko te ñoom saxaaba yi ak taabi'un yi loolu la ñu doon sol te mooy yérey leen léegi loolu am na ngëneel wala amul ngëneel léegi suñu delloo ci wax Ahmed Lo mu ne lubsu suuf laysa fihi fadila wa laysa fi lintisaabi ilayhi sharafun wala karamatun la aqlan wala shar'an mu ne sol leen ci boppam amul benn ngëneel lu tax saxaaba yi ak taabi'un yi doon ko def kon lu tax mu nekkoon colk ak yonent yi su fekkee ne amul ngëneel beneen bi mooy jiim annahu libaasu suufiyatil mutaqaddimin suufiye yu njëkk yi te waa ji moom suufiye yu njëkk yi daf leen a fonk borom téere bi suufiye mutaqaddimun yi ñoom lii moo nekkoon seen col yore leen faqad xaddasa al yaafi'i mooy nettali ne anna libaasa suufi kaana gaaliban ala al mutaqaddimina min as-suufiya soluk leen moo ëppoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jiitu ci tasawuf kon moo ëppoon la wax waxul ne moom rek lañ doon sol dañoo bañoon lépp lu dul loolu nangam ak yu mel noonu te après dana leer nañ ci gàttal ne boroom xam-xam yi ci boppam ñi bind ci tasawuf te xam tasawuf gis nañ ne du caagee ne tasawuf ñoom dañoo jëloon benn yére rek di ko sol am na ñu daal sol lii am ñuy sol leneen mu ne loolu moo ëppoon nag waaye nag wàllum leen moom moo ëppoon wa dhalika li annahu aqrabu ila alxumuuli wattawaadu mu ne loola dafa gën a jege wàllum wàccee sa bopp akuk nëbbatu moo tax ñu ko daan sol daal mu ne anna libsa suufi alaamatu zulli wattawaadu borom téere bi mooy wax mu ne maanaam jëmmi sol loolu dafay tegtale ak akuk wàccee sa bopp day tegtale wa fi hada al maana yaqul abu firas alhamdani ca la doon wax di wax ak sayfu dawla naan ko yaa waasi addaari kayfa tuusiuha wa nahnu fi saxratin nuzalziluha ya naacima thawbi kayfa tubdiluhu thiyaabuna suufu ma nubaddiluha loolu wax ju gudd la mu ne anna suufiya kaanu yacrifuuna nasabahum ila suuf mu ne beneen lay bi mooy même mutasawifa yi ci seen bopp
dañoo xamoon ne seenu askan ci suuf lañ ko askanale maanaam ci leen lañ leen askanale ñoom xam nañ loolu ku ñuy wax Abu Muhammad rakku doomi rakki maanaam jarbaati Maarufil Karaxi la moom dafa ñëw ci Abul Hasan ibnu Bachar dugg si ci moom te fekk Abu Muhammad moomu bi muy dugg si ci Abul Hasan dafa soloon benn manto boo xam ne ci leen la jóge Abul Hasan ne ko yaa Aba Muhammad yow Abu Muhammad sawwafta qalbaka aw jismaka sawwif qalbaka walbasi alqahwa ala alqawha mu ne ko yow Abu Muhammad yow da ngay tasfiya da ngay defar sab xol wala sa yaram defaral sa xol te nga sol lu la neex maanaam du caa génne lii rek ngay sol rek mooy wane ne yow mutasawif nga déedéet sa xol mooy li nga xam ne moom moo gën a important sax lii ngay sol nii xawha mooy asiyaabul biid dégg nga kon li mu waxoon ne amul ngëneel man bu amul ngëneel lu tax yonent doon ko sol laa xamul te yonent lépp lu mu sol même bu ko solee benn yoon même bu waxul ne moo gën loolu am na ngëneel même bu waxul ne moo gën pourquoi faaw dañuy xaar ba yonent wax ne nangam moo ma gënal loolu door a am ngëneel nga xam ne léegi la mu waxul ne nangam moo ma gënal moom loolu du am ngëneel kon loolu mooy waxi lan boo demee ci saxiixul Buxaari am na baabu lubsi jubbati suufi fil gazwi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko sol ci xare maanaam leen ci boppam yonent daana ko sol ki nettali loolu mooy Urwatu ibn al-Mughira jële ko ci baayam mu wax ne kuntu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam zaata laylatin fi safarin fa qaala ama'aka maa'un qultu na'am fa nazala an raahilatihi fa masha hatta tawaara anni fi sawaadi al-layl thumma jaa'a fa afraghtu alayhi al-idaawata fa ghasala wajhahu wa yadayhi wa alayhi jubbatun min suuf yonent bi loola di am li muy nettali nii bi muy am boobu yonent mi ngi sol benn manto boo xam ne ci leen la jóge jëmmi yonent bi sol na manto bu jóge ci leen man ma sol manto boo xam ne moom la yonent daan sol loola ngëneel nekk na ci wala déet wala faaw yonent dana nangam moom a gënal bu ko waxu rek loolu du gën te yonent bi du sol pour hasard bu doon sol hasard dana ma sol lu araam waaye lépp lu mu sol dalay wan ne lii lu dagan la lu baax la lii lu dagan la lu baax la du sol dara c'est parce que dañ ko jox noonu rek mu sol ko noonu déedéet lépp lu muy sol dafa am sharia bu ci dox waaw kon yonent du tatone sol gi mu sol libaasu suuf kooku fadila daf ci nekk yonent lépp lu mu sol dafa am fadila léegi nag fadila yooyu bu rangee nag nangam moo gën ci moo ko gënal wala nangam la ëppoon lu mu daan sol wala nangam la nangam yooyu la ñuy wax mais kenn du wax ne bii amul fadila man ngaa wax li Ibnul Jawzi wax amul xadis bu ñëw xadis boo xam dafay wax ne leen mooy nangam ak nangam wala moo gën ci yére yi wala leen moo nangam ni ko nit ñi fentee wax ne nangam ak nangam yonent wax na ko ci leen loolu amul nga wax loolu ci Ibnul Jawzi te loolu sax est-ce que lu wér a wér la waaye waxal loolu sax moo gën waaye nga wax ne maanaam jëmmi sol ko ci boppam moo amul fadila te yow yonent sol loolu man ma sol ko loolu ayu fadila maanaam bu fekkee loolu du fadila luy fadila kon luy fadila beneen bi lii nga xam ne moom la sa mbokk yi wax saxal ko ne moo doon col ko ak yonent yi moo doon col ko saxaaba yeeg taabi'un yi te loolu ay xadis yu wér la mutaqaddimun yi ci suufi yi loolu lañ daan sol waaye mutaqaddimun yi sax yow faale woo leen waaw suufi yi ci boppam ñoom xam nañ ne ci loolu lañu askanoo léegi bëgg a dajji tasawuf rek daf lay jaral nga weddi loo xam ne lu wér la wax ne maanaam suuf ci boppam yonent bi daf ko bañoon c'est parce que yonent bi Aïcha mos na koo solal benn yére léegi mu dem xet ga di xeeñ après mu daat koy sànni waa léegi bu sànnee loolu lan moo tax mu sànni ko jëmmi yére bi moo tax mu sànni ko wala xet gi léegi bu xëyee suba ñu jox ko beneen boo xam amul benn xet nag
da koy sol wala da ko sol xadis yi ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu sol ko nag ah xam nga loolu ay du maanaam daf cee génnewul nit booba wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa nit booy juge nit da ngay koy juge ci maandu waaye dem ba sax baat ba nga xam ne ca lañ doon delloo seenu askan nga dem jël baat boobu te mooy lu nekk yonent sol na ko saxaaba sol na ko taabi'un sol nañ ko mutaqaddimun ci suufiyee sol nañ ko nga daal di amul benn njariñ amul benn fayda même suñ ko tegee ci xel amul fayda même suñ ko tegee ci diine amul fayda amul benn ngëneel bu ci nekk te yonent da ko siboon ndax dafa xet gi dafa bon dafa xeeñ loolu ban xelu nit mooy wax loolu te loolu man ci moom laa ko mos a gisee muy wax yu suufe yooyu téere bi ma fi dugal léegi nii moom mooy téere bi mawsuatu tasawuf al islami silsila la bu njëkk bi mooy az-zuhd al islami moom lañ yor nii taalif al docteur Abdullahi Chazili daarul afaq al arabiya moom gëstukat la boo xam ne du mutasawif dafay gëstu ci tasawuf gëstu bu yaatoo yaatu daf koy jaral sax mu dem dugg ci seen biir xam li ñuy dund sonn ci lool sonn goo xam ne coono goo xam ne maasuk Ahmed Lo duñ ko man dafa am page boo xam ne daf koo jagleel wàllum seen colin ñoom mutasawifa yi waaye moom ci gëstoom dafa gis ne ñoom du suuf rek lañ daan sol dafa am ñaari gisin yu am ñii dañoo bëgg wàll wi ñii bëgg beneen wàll am na ñoo xam ne ci mutasawifa yi lu rafet nu yëre gën a rafetee dañ koy sol amul problème am na ñoo xam ne tamit ñoom nu mu gën a simple rek lañ ko bëggee loolu lépp ñaari gisin la yoo xam ne ñaari yëpp am ci tasawuf moom gëstoom noonu la ko tëralee ci la wax fii ne innama qaddamtu alxaditha an alzay li kawnihi asbaqa min duyuci lism wa itlaqihi والاعتماد الاشتقاق عليه في إظهار كلمة صوفي ومن الضروري لكي يتضح موضوع ثياب الذي اختاره رجال القوم بكل اتجاهاتهم أن نحوطه بشيء من التوسع وبتتبع لنصوص القرآن والسنة ولأحوال الصحابة ومن تلاهم ثم الصوفية وعندما نقوم بهذه الجولة تتضح أمامنا وجهتان من li tax ñu ne nañ waxtaan ci lii nga xam ne moom mooy seenug colin ndax seenug colin ci lañ tëgg tur wiñ leen tuddee te mooy baatub suuf yi suñu bëggee xam nag ñoom nan ban gisin lañ am faaw ñu jàngat leen ñoom ñëpp suñ leen jàngatee ñoom ñëpp bañ a jàngat kenn dañ jàngat ñoom ñëpp buñ leen jàngatee ñoom ñëpp jàngat nas yi texte yi wax ci wàllu woowu ci alxuraan ak sunna suñu jàngatee loolu ñu jàngat saaba yi seenu doxalin ak ña topp ci saaba yi seenu doxalin suñu jàngatee loolu ba noppi nag suñ taxawee dinañ gis ne mutasawifa yi ci seen bopp ñaari xalaat moo fa nekk dafa am al ula tu'thiru al ghalid wal khashin am na jaani xalaat boo xam ne ñoom dañoo gis ne lu simple ak lu diis lu kii ak loo xam ne daal xel yi nga xam ne dañoo bëgg àdduna ak yooyu jëmuñu ci ñoom foofu lañ féetale seenu col nga xam ne daanaka nu mu gën a simple lañ ko bëggee wa thaniya taxussu ala raqiqi wa tamattu'i bi zinati libaas mu ne beneen xalaat bi mooy bi nga xam ne dafay ñaaxe ci ñu sol lu rafet ak lu nooy ak lu nàngam ak sol lu ñu neex ci wàllu colka loolu ñu bañ cee gàttañlu ñaari xalaat yi moo am ci tasawuf te ñaari xalaat yi nag ay page la ci def di indi nit ñi nga xam ne ñoom ñoo gis nii ak nit ñi nga xam ne ñoo gis lee ak ku nekk yan aaya ak yan ahadis ngay sukkandiku bokk na ci xadis yi nga xam ne indi na ko wala tafsir yi nga xam ne indi na ko ci tafsirul qurtubi bi muy wax wa libaasu taqwa wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kulun من وعلق أبو بكر ابن العربي على هذه الآيات فقال وهو شعار المتقين ولباس الصالحين وشارة الصحابة والتابعين واختيار الزهاد والعارفين وصرح القرطبي بأن الآيات دليل على لباس الصوف
Qurtubi moom moo wax loolu Ibnul Arabi moo ne loolu mandargam ñi ragal yàlla la yére yooyu waaw moo nekkoon colkak tamit ñi nga xam ne ñooy jaami yàlla yu sell yi saxaaba yeeg taabiin yi noonu lañ doon xàmmee loolu la ñi dëddu àdduna ak ñi xam yàlla préféré sol loolu la Ahmed Lo wax ne amul benn fadila Qurtubi leeral na foofu loolu ah bokk na ci xadis yi nga xam ne sukkandiku na ci itam mooy xadis boo xam ne mi saxee Muslim yonent saa sam di net li Isra wal Mi'raj mu ne ba mu gisee Yunus ci Isra wal Mi'raj ji nee na ka anni anzuru ila Yunusa ala naqatin xamraa alayhi jubbatu suufin mu ne maa ngi gis yonent yàlla Yunusa mi ngi war ci ak gileem gu xonq mi ngi sol manto boo xam ne ci leen la jóge loolu tegtale ne li ñu waxoon ne yonent salaa salaam seen yonent yi ñoom loolu lañ daan sol waaw loolu lañ daan sol naka noonu tamit indi na beneen xadis boo xam ne mu ne axraja al Bazzaar fi musnadihi an Jaabir ibni Sulaym qaal rakibtu qacuudi summa ataytu Makka فطلبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو جالس عليه برد من صوف لولو قرطبي إني نكو جلكو تي مسند البزار mu ne yonent saasan damaa ñëwoon di ko seet si fekk ko mi ngi toog li mu sol mi ngi sol benn yére boo xam ne ci suuf la jóge ci leen bokk na ci xadis yi nga xam ne indi na ko tamit mu ne warawaa Abu Daawuda wabna Maaja min xadisi Abi Umaamata anna nabiyallah sallallahu alayhi wa sallam qaal albadaadatu min al iman walbadaadatu hiya duunu min al libaas mu ne Abu Daawuda nettali na mook Ibnu Maaja jëlee ci Abu Umaama mu ne yonent saa sallam nee na maanaam colka boo xam ne bu woyof la maanaam bu tekkiwul dara loolu ci liimaan la bokk maanaam bañ a tiiteroo ay yére loolu lépp dafay dugg ci loolu ndax yonent saa sallam waxoon na Aïcha ne ko ida aradti luxuuqa bi fa iyaaki wa mujalasatu l agniya wala tanzii thawban xatta turaqiihi maanaam bul sol dara lu dul day dem ba xotteeku nga ñëw ko waaw loolu lépp ci zuhdu ci façon boobu kon am na nit yàlla yoo xam ne mutasawwif fay xon côté boobu lañ gisee waaw ci la borom téere bi ne rek sukkandiku nag daati dajji wax ji nga xam ne moom la Ibnul Jawzi wax ak Ibnu Jarir Tabari ak yu baree bare mu tontu leen door a ñëw nag ci beneen gisin bi mu ne alwijha thaniya ñaareelu xalaat bi mooy wa yajibu an laa yagiba an adhaanina annahu qad imtanaca bacdu zuhaadi suufiya an isticmaali suuf am na ci mutasawifa yi ay mutasawifa yoo xam ne yu dëdd àdduna lañ waaye nanguwuñoo sol suuf boobu wa labisu lxazza aw ilkattaan wa tajammalu bi faaxiri thiyaab maanaam ñu sol li gën a rafet ci yére dañ ko daan sol ñoom mutasawifa yooyu ànd ak seen dëddu yépp ku mel ne بكر بن عبد الله المزني الزاهد التابعي عروة بن الزبير القاسم بن محمد بن أبي بكر عبيد الله بن عمر الذي كان يتكئ عليه أبوه ويحس بنعومة ثوبه فلا ينكر عليه كوكو بايم تموي بايم دانا خمن مومي دفا يصل لو رافت لو نوي te musu ko wax dara Xaarijat ibn Zayd daf ko daan sol yére yu rafet Muhammad ibn Sirin dafa daan sol yére yu rafet al imam Abu Hanifa daf daan sol yére yu rafet a rafet ànd ak li ñuy dëddu àdduna yëpp al imam Malik daf daan sol yére yu rafet a rafet daf daan sañse waaw al imam Ahmad ibn Hanbal yére yu weex tàll yu rafet la daan sol naka noonu Tamimu Daari Bishr ibn Xaaris mutasawif la yére yu rafet la daan sol Abu Suleymaan ad-Daaraani daf daan sol yére yu rafet yu weex tàll Abu Hafs Umar ibn Salim an-Nisaburi daf daan sol yére yu rafet a rafet te mutasawifa yi la bokk naka noonu Abul Hasan ash-Shaadili ak Abul Abbas al-Mursi ñoom ñëpp yére yu rafet lañ daan sol ñii
ñenn la ci ñi nga xam ne ñoom beneen gisin lañu am moo di ne dangaa war a sol yu rafet ñoom ñi ngi ko teg ci yeneen aay itam yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin li nga xam ne moom la Ahmed Lo doon sukkandiku naan loolu mooy zuhdul islam yëpp ànd ak loolu rek du zuhdul islam yonent salaa salaam a ngi nii léeg-léeg day sol loo xam ne daanaka lu néew doole la léeg-léeg mu sol lu riche riche léeg-léeg mu lekk ba suur léeg-léeg mu toog ay fan du lekk ñaari yëpp ngay boole nag pour mën a am zuhdul islam ñaari yëpp am ci tasawuf itam waaw wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum yooyu bokk na ci laay yi nga xam ne ñoom la ñuy sukkandikoo qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadihi bokk na ci li ñuy sukkandikoo ñoom itam loolu mooy genn wàll gi nga xam ne ñoom gis na ne nit war naa sañse war naa nangam sunu mag ñi tamit loolu lañ gis moo di ne dañoo dem ba gis ne maanaam la nga xam ne daf daan tekki ak wàcc ak wàccee sa bopp loolu dafa dem ba ay nit di ko mbubboo di sol yére yooyu nga xam ne daf daan tegtalee nitu yàlla yeeg yére yonent yàlla yu mel noonu ñu koy sol ngir wane ne ñoom ñu wàcc lañ léegi nag loolu soo amee kon warees naa changé méthode sax dafa jar ñu changé ko sol loo xam ne nit ñi nga xam ne dañoo bëgg àdduna sax dañ koy sol su ko defee su boobaa ñi baax ak ñi baaxul ñëpp kenn nga bañ a ràññeeku ci benn yére moo tax ñuy sol lu rafet di war ay oto ànd ak nag dëddu àdduna loolu Ibn Taymiyya saxal na ko nit mën na fee ëpp xaalis gën fee dëddu àdduna al imam al Ghazali saxal na ko ci Ihya Ulumuddin loolu ñëpp ko saxal waaw ñëpp ko saxal dëddu àdduna ci xol lay amee loolu la Sëñ Abbas wax Sëñ Abbas nee na sa bàyyi àdduna sa bëgg yàlla na mu day na day ko sag bàyyi àdduna ci xol nga am ko ci xol ngay bàyyi àdduna yàlla ci xol néegam du dugg gis leneen benn mu wéet ca mbaa mu génn jëm feneen loo man ci laabal néegu yàlla ba di xol defal te dolli waaye ca péey ba lee ko fal moo tax ca wayam ba Sëñ Abbas daf daan ñaan ne waj'al ala zahiril aydi duna yàlla ngoy may àdduna kenn du ko daw mutasawifa yu yàggee am na ñu gisoon gis-gis boobu gis ne waruma am dara suma ku mel ne Ibnu Taymiyya ak ñu mel noonu waaye am na ñu gis nag warees naa commerce warees naa am xaalis warees naa am nangam ak nangam Suleymaan loolu la Ghazali wax yonent yàlla Suleymaan zahid la woon loolu ma des na ko dégg koo xam ne daanaka yaa moomoon àdduna waaw yaa yilif lépp ba pare nekk zahid Omar ibn Abdul Aziz moo nekkoon kilifa réew mi te zahid la woon moo teewoon koom-koom yëpp te zahid la woon moo fa ëppoon xaalis te zahid la woon léegi moo tax si Abbas ne yàlla nga may àdduna waaw waaye yàlla boo ko def ci sunu xol nag yàlla na yem ci sunu loxo ñu lijjanti ci loo xam ne mën nañoo gën a yokk suñuy darajee ëllëg waaw li bon mooy nga jël àdduna dugal ko sa xol waaw an tamlika dunya wala tamlikuka dunya loolu mooy tasawuf nga fexe ba moom àdduna waaye bul fexe ba àdduna moom la nga fexe ba moom sa bakkan waaye bul fexe ba sa bakkan moom la loolu mooy mbir mi léegi nag ku nekk ak ya nga sukkandiku ñi jàpp ne dañoo war a sol yu rafet ñoom dañ ci sukkandiku ci li yonent sa wax ne fa ida ataaka allahu maalan fal yura alayka waaw ak inna allaha jamilun yuhibbul jamal al kibru batrul xaqi wa gamtu nnaas ak yeneen kon li Ahmed Lo doon wax foofu ci taqdisul asxaas loolu dara wéru ci az-zuhdul islami bi ku ko mën a am say boo nga am ko téere bu am solo la mutasawifa yépp du ñoom ñoo doon sol loolu waaye ñoom tamit wéetuñ ca maanaam bëggoon nañ loolu daanañ ko sol te loolu dafay tegtale ak wàccee sa bopp ak ñàkk a fonk àdduna te loolu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk lañu doon sol tamit yonent sol na ko saxaaba yi sol nañ ko taabi'un sol nañ ko su fekkee loolu amul fadila kon mbasin yi Ahmed Lo di sol ak jasneer yi ban fadila la am nañu ko wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu